Direction générale des impôts et des domaines de Yegal Nga Khamantane Nyo Dusagé Nyo Daugao Defice Nyo Obligation Déclarative Gemnak Tifanla Salari Tolu At Munek Akit Kopar Nga Khamantane Nak Defnenko Ti Contribution Foncière Akit Contribution Économique Lata Afan Werefan Ak Ben Tuwiru Janvier Atum 2022 Boudenak Tibir Kurel Yiniwak Direction des Moyennes Entreprises Akit Direction des Grandes Entreprises Dépôt État 1024 FAO Nyo Defeko en ligne ci plateforme bi ñi wax e-service té ngeen mën ko am ci suñu site internet bu DGID di fatali nak contribution foncière moy keur beurep installation commerciale ak industrielle yi nga xamantene nak tabar bi yemna ba nopi contribution foncière des propriétés non bâties di keur beurep yi nga xamantene nak tabar bi yembagul wayé contribution économique locale moy bërepp installation tabax ak téré yi nga xamantene nak dañ ko rek daldi jëriño ci lu woor bu ngeen bëggé am lu leer ci mbir yoyé mën ngeena dem doxantu sété ji suñu service fiscaux yi service DGID nak taxaw na tém ngir gungé len ci bëpp xibaar wala jafé jafé bu ngeen jankontel bu ngeen ci bëggé am lu leer woté len ci 818 00 11 11 wala ngeen dem xoli suñu site internet bi di www.impots-et-domaines.gouv.sn.